ben grup ma ben centre classe bo xamni mo dagay da fay def ay taam ak ay sees legui su ko defé ñun ñoy indi ay ordinateur équipe bo ko salle bi def su ko defé aussi ñu yabalal ko ben formateur bo xamni mom xam xamam ci walu informatique la match moy fété wo école di ko defal pour informatique régulière ba nga xamni tay élève bi nga xamné ñu nek comme nek préscolaire ba terminal day mëna jariñu ci informatique kon loolu la ci dégg mo suñu programme ñi démarré préscolaire préscolaire ba terminal su fekké préscolaire bi la ak primaire bi dañu den jaglél ay logiciel spécial yo xamné logiciel yi ESP group moko mom waye ben remarque bi ñu def moy que tay suñu doomi réew bu ñu jàngé ba yalla dogal ñu am seen lidias bo wara genn dem bi dimbe liñ wara jang senegal yépp jang nañ su dé walu xam xam fi la uppé su dé ci arab bi fi la uppé su dé ci français bi fi la uppé ci domaine yiñ wara jang yépp jang nañ mais nak dafa am ben domaine bo xamni yeneen dañoo daw bako fi problème bi ñuy jangontel ñom bu ñu démé def préinscription dem canada france wala benen réew bo xamni taam nañ ko wala ñu dem égypte wala ñu dem fenen pour gëna renforcer seen xam xam ci walu arab da am ben jafé jafé bo xamni souvent mom dañuy jangontel moy que yow li nga jang ñang koy fekk ñom nga mom nga fekk ñu jang bo leen ci sudul sutu ñu dess waye dafa am ben sens buñu ëppalé moy bañi doon xalé ba niñu tollé non ñoo ngi doon utiliser ordinateur nga ñew tay wara def say cours japp ne lay jox kayé wala bic wala ñu jox la tableau wala crayon ñu yëkëti ay ordinateur tek ko ci salle li leen def ñu leen sant ak yow muso utiliser ordinateur su boba ya na problème da ngay am lo ay ci li nga formé fi ci Sénégal da nga am jafé jafé avance dina la dess ndax dañuy jang ba terminal ñu doogu wala di kwat dem université wala di kwat bëgg def ay formation am métier pour nak tay ñu initier wu ak école ñu commencé nga xamni xalé bi nga xamni mi ngi nekk préscolaire ba ni mi démé terminal dañ koy top diko jangal ba nga xamni suy genn dana gennalé métier bi ñuy wax informatique bu leen la tay ci préscolaire dafa am alphabet préscolaire programme dafa sans ñu def mathématiques ñu def alphabet fi également même chose boko né pointe la souris en haut au sommet mu def au sommet nga ni que descend maintenant trace une ligne oblique vers la gauche mu trace une ligne oblique vers la gauche nga paré nga ni que va également tout à fait en haut donc ensuite tu trace une ligne oblique vers la droite déjà mu ko wax en français mu ko wax en arabe mu ko wax en anglais ensuite nga ni que maintenant trace relie les deux lignes par un trait horizontal waxa ci arabe waxa ci français waxa ci anglais formateur bi dina meuna def tiyo ak enseignant bi diko projeter vidéo yi liñ dan expliquer xalé bi ni koy imaginer day meuna jakarlo ak mom nga gis tay ni affaire bi circuler mo ni la li bu joge fi fi lay parce que ko bo wacce ko ci jar muy jël nak parce que liñ ko done expliquer mais ko gis directement diko jang liñ meuna jang fofu nak moy tay ñepp kenn ku nekk kër ga nga joggé bayé nga ko bénn xalé bu ndaw bo xamné ni mu maîtriser téléphone portable yow mi ay parents sax maîtriser woko non ndax lan tay téléphone portable xalé yi dañ ci am accès dëkk tamit li ñuy gis du luñuy parkeriser du luñuy bint dañ koy xol man ko mokal nonu nga leen initier nak ci téléphone portable du luñ ci bëgg def tay bo lëru sax ben wala ngay gënné lu dara ñom ngay wax xolal ma numéro di ñom ñoy dem manipuler gënné ko ni la mi ngi ni lolu nak man nga leen initier ci ordinateur ba nga xamné tamit niñ koy maîtriser seen bëpp morom bu nekk ci aduna bi bu agay niñ ko maîtriser non la koy maîtriser su fekkenté ni walu secondaire tamit war nga former xalé bi ba buy gën tay bu dé ci domaine infographie da nga soxla ben affiche bo xamné affiche basse da koy man logo flyers ay bradi carte de membre carte de visite ay badge ay carte invitation lo soxla élève mom man na metti mom les arts même bu fa jangam yamam tay bu ko nexé ci benn beureup bo xam dana fa man di sutul lo xalé yi ñu tuba bi yepp ni ndaw parce que ñepp and nañ ni xalé ba 14 ans man na jang 14 langues bo ñu tuddo ba 14 ans man na jang 14 langues benn ci bokk sama parce que connexion cérébrale dañuy connecter di dem jeexagul légui lu muy gëna jang connexion di yok légui lu connexion gëna yok limu jang da koy intégrer dotul jëm
parce que xalé ñu la place du cerveau cerveau xalé manam dañu sax xalé cerveau manam maturegul manam du faté lan motax ay xalé leena ñaari at ñatt ñu wacc alcorane ñaari leen bëgg ci xalé yow mak parfois bu def problème de passe année fay xalaté tool yi ay engrais jeex na fay jàngé da ngay ko dépassé la presque mo mu ko jàngal jàng ko jàngal ci jëm primaire bu moma bu comme ni ngi jàng classe yoyu mais yaa koy pratiquer ko ndax souvent la ci am ay soucis kay comme bio ni def ak jàngalé kat comme day fekk élève tire machine bi di def conjugaison mom mu jaxlé man moko jaxal parce que ki mu gis ni def conjugaison tay dafa am problème def conjugaison pour classe problème bobu nak la wara creuser yene barab bi xam xam yene la sar xam xam rek mo tax ngeen ñew ak yene ñaan de jariñ ni ñi def ci xalé yi ñu gën na lo rek mo tax ngeen ñew kon loolu ñi ngi leen ci sant bu baaxa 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 baax di ñaan yalla soor baala def na ci taw bi def leen ci taw bi amin amin ndam yu yop yop ñi ni fi nekkal ñepp nak ci côté bi ngeen doon waxe ñepp ñu xam ci ak wal ndax li tax ñu xam ci ak wal wala ñu xam ci dara moy ab liggey la bo xamne da melni établissement man di non rek mëno ko ñam fi ni nañ daan def di jël ay risque di bindé ko sorti lol da melni do xut fenno kon wal gi ngeen ñu nit ñi ngi doon dox fañ na nak ciñ ci wara yegg lañ ci yeggul ay benn benn nit ñoo ñi xamne ñoy maîtriser côté bobu diko doxé moy kilifa yeeg responsable ñi nekk ci caisse yeeg ñi nekk ci idaara yi danaka ñoom xajna lañ ci wara xam ñoo nga ci xam ba xane école bi dana ñu sukk nit ñoom ñoom di dox waye gone yi ndaw yi nak ak ñi jang mom dess na yag nañ ko bëgg lool li nga waxoon sankit ne leg leg dess nako fab do tambali dox mom ba nopi tegal ko ci suuf leg leg do na ñu essé won nañ fi ci sun biir école bi ñoo xamne dañ leen do formé nga xamne yenn jangal kan yi xamne yalla def na ñu am xam xam ci wet gogu ñoo fa non def ba formé won nañ ci ñoo xamne ñi ëlë gis ci jamono yi ñi nekk ñoom ñoo ñu yoral sax liggéey bu bari ci école ñi ñoy ri ci ci ñoo ñu oustad bu ñu ñoo oustad ci ñi ñi ngi jaar ci loxol ku melni oustad wala mais ak ñu mel non xamne ñoom yago nañ ñoo xam wet gogu waye ngir mu yaatu gëna continuer comme ni ngeen ko bëggee lool moom jaxé won na lool légui nak da melni xamna ni kenn du sikki sakk ci am solo li yeen yi ngeen am ak ñam ko yit kenn ci saxu ne ni wa legi ni ñi def ba maamu dal bam sorti wala def na moy point bi ñu